Assane Diouf léegi ñu bako léegi ñu bako gis ngeen Adama Fall jàpp nañ ko relaxé ko simplement nii comme si ce n'est rien fait wallaay Achib man nag gëm naa ni moom téye na fu dëgër ndax nee na nguur gi koy tëj ndayam seen nday ak seeni baay juddooguñu. non fii laa koy waxee parce que ñoom dañuy seetaan doo dégg Free ADF la ma waxoon man laay waxaat je donne la garantie ici ñeent ñi amul kenn ku ciy dugg kaso ku ko jéem ku ne ku ko jéem day mais li ma wax sama statut rek ku ko jéem sa loxo dina takk deret damay dem damay ñibbisiwaat te suñ ma woowaatee suba damay dem damay ñibbiwaat suñu amee courage arrêté ma man li may def suba après man maa ko xam quoi nguur gi may tëj président boobu baayam juddoogu yaa ko wax nag man moo wax dëgg yàlla Adama Fall teg na dara sama loxo te gëm naa ko Assane Diouf it gëm naa ne dañ koy ba léegi ndax dafa yàlla dafa dogal daa am ci àdduna ñoo xam ne ñoom ñooy nitu prison jëm naa ne mooy waa Pastef ñii ñëpp ñu leen contre doon defi ñaaw téef ak ñaxu ñii la ñuy rombee ci mbedd mi di dox aller retour nekk ci lu leen neex ñii di saaga leader yi ñii di saaga gouvernement bi ñii di waxi toj toj ñii sàcc ñii def lu leen neex pourtant ñi ngi yéeg ci avion yi dem ak ñëw ñi ngi tukki ñi ngi nekk ci baar yeeg ci yeeg gi lu dañuy def ko waa Pastef ñoom nekk ci lañ nekkoon ba léegi maanaam di subir di sonn. Et c'est vrai, j'aimerais parler des ambiguïtés de la justice. Qui peuvent parfois être très frustrantes et difficiles à comprendre pour le grand public. Man mun ma ko comprendre. Omar Africa ñam na 17 jours de kaso Rebeuss pour àtte xeex ñu jiiñ ko fa xawma lan yooyu ñuy def noonu rek xawma nan de justice. Momo Taylor di gone goo xam ne si nii ku ne xam ne injustice la doon xeex ak lu ñaaw ak ay anti-valeur ñu jël ko fii nii taxañe ko ci kanami ay mbokkam te mu mbokk Pastef nekk xeexkat dëgg dara justice tegu ko sunu loxo te boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi. ak yeneen yu ñu xam ci ay nitu Pastef yoo xam ne li ñu doon xeex bi ñu ko xeexee ba jot ci dañoo subir les conséquences te ñu nit d'un côté ñuy accepter xam ne la justice c'est la justice ku Pastef ak ku nekk APR ak ku nekk beneen parti maanaam pour tous les Sénégalais la justice dañ ko war a rendre mais ñu gis ne même bu ñu jàppee nit ñun le grand public parfois l'opinion publique qui est très forte bu ñu réclamer des sanctions sévères ci benn nit parce que gis nañ def nañ lu ñëpp teg seen bët justice bi daf koy relaxer parce que quoi c'est basé sur des preuves des règles strictes mu dem ba mën a aboutir ci ay décisions yoo xam ne si nii qui semble contraire ak ñun suñu attente bu dee ko mës a bokk Pastef loo cosati erreur lu mu ndaw danga ko dina la dal sa kaw yat bu magee dal sa kaw bu dee waa APR nga nekk wala beneen parti wala ñuy xeex gouvernement bi ñu ne yaay rupture la ñuy wootee on doit être xawma lan nangam nga dem ci procureur ba nekk fële ca kay tëj mu ne moom bu ne laa nii de nga ne ko nii moom bu xamee ne jaar na tëj rek boo tegul dara lu leer ci loxoom dalay tëj te bu dee waa APR la day dem 10h30 ñu ne bàyyi nañ ko mu ñibbi
je sais pas ndax président Diomaye yow le premier ministre Ousmane Sonko ak seen ministre de la justice évaluer ngeen les choses def ngeen recul poser wu des questions. Que pensent les Sénégalais de tout ça? Mais je veux vous dire une chose. Ça là, ce qui se passe là avec la justice, ak ñiy dem di wuy ji ak quoi, parce que fi ñuy jàpp ay Momo Taylor ñoom Omar Africa ak ñeneen yoo xam ne ci ñàkk fayda ñu gis fi booy bi nga xam ne gone yëpp réew mi ñëpp taxaw nañ di ko kii muy fàllu wax ne innocent la nangam di réclamer pour ñu bàyyi ko. En fait yooyu yëpp justice da cee gëmm. Mais ce qui se passe avec la justice sénégalaise en ce moment, cela est en train de créer des perceptions de partialité ou d'injustice. Surtout nag li nga xam moom lañ gën a observer ñun gën ko gis mooy que le résultat correspondrul ak aux attentes sociales en tout cas. Correspondre gis nañ ni muy doxee day nekk di promouvoir li nga xam ne si mooy lu la neex wax. De plus en plus yenn chroniqueurs yi ñi ngi gën a ñeme. Bu njëkk il commençait par benn simple quoi Ousmane Sonko du nitu dara ñu bàyyi mu jàll. ñu dem ba yegg ci Ousmane Sonko du wax ko tu dëgg du seetaan. dem nañ ba yegg ci nag maintenant Ousmane Sonko ñu baal ma ko ci kàddu yi day fen ngay dégg di ko saaga guddee bëccëg di saaga ñi mu àndal di saaga gouvernement bi. Toujours ñu bàyyi mu set. Khalifa rappeur ànduma ak moom waaye lim jàddee yoon ñam na ay jours yu metti biir kaso. li fi waa Pastef yi doon def ñu ñamal leen ci ay 2 ans ki 3 ans de prison. waa APR dañuy def 10 000 ñu yowoo la balaa nga dem. boo xëy suba gën a am fit ñu war toog ci plateau wax la nga doon wax wala nga def lu yées la ko doon def. waaye nag ñun moom duñu bett comme ñi rey suñ gone yi ñoo ne ci réew mi bokk ak ñun réew mi ëpp ñu fi sañ-sañ. comme ñu sàcc suñu milliards yi ñoo ne ci réew mi di ñun di noos di kokkali ëpp ñu fi sañ-sañ. gëm naa ne ab waxkat donc ci nekk ci télé di wax ak saaga di wax lu neex. kenn du ko fi def dara kenn du ko laal kenn du ko tëj kenn du ko def loolu. je mets garde nag au boy de Pastef man li ma gis muy dox ni muy doxee nii je pense que justice ba fi nekkoon ba léegi moo fi nekk. ce sont les hommes de Macky Sall les procureurs de Macky Sall le gouvernement sax xaw ma nañ ko sax ministère de la justice bii damay ragal ne ba fi Macky Sall sampoon moo continué di dox ba léegi nii. c'est des questions que je me pose parce que man li ma gis xaw ma ko. kon jàpp rek suba ngoon ñu bala nga ñibbi boo xëyee gën a amaat doole ñëw wax. te gone yi Pastef fi ñoom Momo Taylor Omar Africa ñam fi 17 jours ci yu ñu tegul fenn ak ñeneen ak yeneen yu ñu xam yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi di croupir te defuñu dara lu garaaw lu gën a garaaw lu ñii di def. maa leen ko wax Assane Diouf de léegi ngeen dégg ñu ne banaan ko laayage yu réew mi justice bi la li ma ci gis xaw ma ko waaye ba ma def gën a def attention parce que bi moom naa ko tee ba ca kanam rek.